dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek algérien yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon fii si Diamniadio seen lim toll ci 50 000 ginnaaw place bi nga xamante ne rek occupé woon nañ ko ginnaaw nag bi ñu defee li nga xamante ne moom mooy hymne national ay milliers supporters nag ñoom ñoo daal di commencé rek di way kii di Ousmane Sonko na mu naa la mbir mu nu mel nag day wane ne rek kii di Ousmane Sonko jamono ji nag ndaw yi daal di nañ koy namm lool ginnaaw rek bâtiment bi nga xamante ne rek 33 ans la durée moom nag la mu daal di xam ne rek ci boobule bois voy yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon wéy day wane ne nag ndaw ñi dañuy pare rek pour révolter waaye nag wane rek naqar bi nga xamante ne nag am nañ ko envers kii di Macky Sall ginnaaw rek bi ñu gisee ne nag réew mi jamono ji nag aaye nañu lépp loo xamante ne rek concert des casseroles la ak bépp manifestation boo xamante ne rek bëgg nañ koo amal rek ci pacifique nguuru ko Macky Sall nag bañal na leen ko ba tey rek journal français bii di Libération nag dafa daal di ñëwaat rek ci boobule phénomène ginnaaw sonkorisation bi nga xamante ne nag moom moo lëmbee biir réew mi ba bitim réew ndax mbir mu nu mel nag dañuy wane ne rek kontaanuñ benn yoon ci kii di Macky Sall wala nag Libération daal di xam ne nag jamono ji nag ndaw ñi boobule système rek la ñuy utiliser pour wax Macky Sall ne ko doyal nañ wante nag pour mucc rek ci arrestation yi nga xamante ne rek daal di nañ koy def ak concert des casseroles ak li nga xamante ne nag moom mooy sodom post-set yi ak li nga xamante ne nag moom mooy bracelet Pastef yi jamono ji nag lañ daal di xam ne rek moo di nag ndam daal mi ngi xeeñ ndax dara nag du leen mën a tee li nga xamante ne nag moom mooy boobule manifestation yi daal di koy am ndax grand média international bu New York Times ak Financial Times Figaro ak Libération ak yeneen i journal rek ñu ngi koy daal di fësal ci weer bi ginnaaw Pastef ak kii di Ousmane Sonko moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag gis ne arrêté yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ak tere yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tere lii di sonkorisation nag du mujj fenn waaye ak lépp loo xamante ne rek mën na cee tukkee ci boobule mbir nañu xam ne rek kii di Ousmane Sonko nag jamono ji cofeel dëgg lañu am ci moom ak nammel boo xamante ne rek foo ko natt rek daal dina fay weesu ba tey rek ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko nag rapport de force bi nga xamante ne rek moom la pouvoir bi di utiliser di ko teg ci kawam rek boobaak léegi nag yàgg na ginnaaw 2 ans yi nga xamante ne rek moom la ko condamné noonu ba tëj ko ci waaye nag mujjee na ko jàpp ni que juillet bi ñu génn rek ci ay affaires yoo xamante ne rek kenn xamul naka la tuddee jamono ji nag Libération moo daal di fësal boobule xibaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info